bokkee tournée ñu ngi nuyu bu baax a baax di leen ziar ñu ngi fi si nga xam ne moo nekk kër Boucher Ketchup xam ngeen ni tey def li nga xam ne moom moo doon li nga xam ne moo doon safaram alors ñu taxawal ki nga xam ne ni moom moo nekk yaayam nekk léppam mu lay daal di jël mu def ay témoignage si nga xam ne moo nekk Boucher Ketchup salaamaaleykum ñu ngi leen nuyu di ziar alors tey na nga gisee li safar bi nga xam ne ni Boucher Ketchup indi na ko fi nga xam ne ni mooy kër cosaanam xanaa rafetlu ko rek Boucher moom boobu sama doom la maa ngi jaam ña bokk ndey ak baay mu nekk doom bi neex jaaxaluñu benn yoon doom moom boo ko juree tuxut naanu loolu ci doon rek bénéfice Boucher nekk nit bu baax borom xol bu rafet bëgg ñëpp yéen a kenn bon Boucher ban genre doom la doom bu baax Boucher lu wax ji bari du saaj du dépassé ku yaru ku bokk ci famille bu baax nag am yaay bu baax am baay bu baax. li nga génération la dégg naa gërëm na ne ay defal nañ teranga yu nekk yan teranga yu nekk Boucher defal. Boucher moom dafa ma yàgg a teral biye màkk bi moo jox ni moo mujjee. lan la jox fi mu toll nii. biye màkk la ma jox loolu kañ la loolu bari ci dem ci ba mu aaloo ci màggal bi dama la yóbbu umra yak sama yaay ngeen ànd te xale bu ndaw laa man Boucher Ketchup mu jox la maanaam li nga xam ne moo nekk bee màkk yow ak ki nga xam ne ni moom moo nekk yaay te yéen ñaan ngeen bokk ndey baay. ma bokk ndey baay mu ne bu ngeen màggalee pare ngeen ànd dem umra. loolu na def. mu trop war na ci man waaye bettu kii du première fois Boucher ba mu nekkee xale bu ndaw ba mu bàyyee jàng ba muy jàng sax laay wax bu ma saan dem vacance ba ñëw dafay indi sëriñ ndax bëgg ma ko jël soxla ma ko yëfu kenn moom day bëgg di la jox rek yow doo ko jox dara defal ma ko dara moom moo bëgg di joxe teraanga waaye da koo doon papaam dafa nekk nit koo xamante ne moodu la de waaye bu ñëwee voyage boobu neexul sax yorul sax du bëgg a gis nit ñi ndax bëgg joxe gi mu nekkee da koo doon ci papaam doon ko ci ay maamam Boucher fii na la fi def ku feebar Boucher moo ci man ku jaaxle Boucher moo ci man bu ñu amee soxla sax da ngay jël rek message bind Boucher damaa bànk bu la béebee doo xam ni tool parce que Serigne Touba kon ñu jàpp ne peut-être Boucher waa àll bi lay defar mais defar seen ñi nga xam ne seen waa kër lay gën a defar ñi nga xam ne moo nekk waa àll. bàyyiwul kenn ci waa kër bàyyiwul kenn suñu màggal bii kër ga lépp Boucher ba mu nekkee xale laa la wax de ba mu nekkee xale di jàng métier ba mu bàyyee jàng di jàng métier ba tey di jàng mécanicien boobu la commencé def kii plombier muy def ba mu amul dara lay def moom def du ko ci deretam la nekk ba mu nekkee xale bu ndaw lu dara lay def élève bu joxe sëriñ kooku defkat la ci deretam la nekk. daaw gis nga mu yóbbu ki nga xam ne moo nekk yaay Màkka ren tamit mu yóbbuwaat ko tamit booy la si yow loolu lan la def ak ki nga xam ne moo nekk yaay. kontaan ci moom li muy def ci yaayam loolu la gën a tuuti yaayam namu dara macha allah nakk bi moo gën a tuuti heure bu ñëwee lu yaayam bëgg ñun ñi bëgg ñun ñi waxuma la yaayam ñun ñi daf ko yaayam boo ko yaayam ndey ak baay boo ko yaayam baay ñun ñëpp mosoo toog mu waate lekkoo ci Boucher xaalis bu ñu ba mu nekkee xale laa la wax ba muy jàng métier la commencé di joxe loolu ci deretam la nekk bàyyiwul kenn fay bi kenn waatu ko xaalis bu Boucher même koñ bi nii bu ñëwee kenn waatu ko ba mu nekkee xale laa la wax ba léegi bu ne nii avant instant bi mu ngi toll nii da ko commencé def. boo déggee yéen Sénégal yi di ko critiquer ni ko wax naa ko Boucher dem liggéey bàyyi ñu muy topp ak yow en tant que yow yaayam na la loolu dama jaaxal ndax Boucher musul arrêté bi musul bañ a liggéey Boucher ba mu bàyyi jàng ba tey mi ngi liggéey Boucher musul semé Boucher gii ñu koy tuddee Boucher doon fees ay nag loolu tax Boucher bi foofu la jógee tur Boucher musul bañ a liggéey ba mu bàyyi jàng ba tey mi ngi liggéey bu ñu waxee day toppaate damay jaaxal ñi ko xamul nag leen neexee ñu wax waaye ñun ñi ko xam Boucher musul semé musul bañ a liggéey Boucher musul bañ a liggéey man xam ne moo ko bañ a liggéey. kon daal ñi muy topp ñoom saa di ko déranger wu leen mën nañ ko ànd ak ñoom parce que ñoom ay xaritam la maanaam toppale li nga xam moo nekk man de ñi ma xamul xaw ma waaye ñi ma xam ni moom ku mu àndal sax moom mooy bëgg di la jox moom bëggul yow ngay jël alalu kenn bëgg te jikko bi ma xam ci moom xaw ma nag feneen waaye fii moom bëggul kenn jox ko dara moom yëfam mën na la jox rek moom. lan ngay wax tey ci biir safar bi nga xam ne moom naa kontaan ci trop macha allah. kontaan ñëpp jàpp nañu. yan kàddu ngay dégg ki nga xam ne moo nekk yaayam nan la la. lii yaayam nit ku baax ku bëgg famille bay wax ci moom sax du ma wax bu mën a wax ci moom bu bëri ndax
xam nga waaye nan la représenté si yow yaayam. yaam sama yaay mooy sama taaw yaay waaye moom moo nekk sama yaay yaam mooy sama yaay dafa gaañ waaye moom mooy sama taaw yaay mooy sama yaay. nan la jàppee. comme doom bu mu jur doomam Moussa ak ay rakam ñëpp Moussa rakam ñi bokkoon ndey ak baay ñëpp comme ni ma Moussa nañ ma def dañ maa bëgg seen famille doomu yaayam kenn du saaga duñu saaga duñu wax lu ñaaw xale yi yaru macha allah laf cat doomam macha allah yal ngeen yàlla fa cat xale yi rakku yaru la am Moussa yaru Moussa ni mel noonu boo ko dégg mu saaga boo ko dégg mu dépassé ay rakam noonu lañ mel lu wax ji bari du dépassé kenn xaw ma seetlu ngeen ko xaw ma seetlu wala yaay ban genre yaay la. yaay ju baax du uuf njabootam bu am sutura kenn xamul ko dara ba mu dëkkee fii boobu mu metti torop bu ñëwee fii ñun lu mu dund këram ñu duñ ko xam nga fii la dëkk quartier Cheikh Ngor foofu la papaam dëkkoon fii kër maam bu góor bu jur yaayam waaye yaayam lu mu dund foofu ñun duñ ci xam dara nit ko am sutura lu mu amul rek ma xam ni dafa jot waaye lu ne mën na ko am ndax nit ko am sutura nit ku muñ la yaayam ku baax ku bëgg famille kon yaayam yàlla lafal ko cat ndax nit borom xol bu rafet la xol bu rafet bu sa yor su moom la ko jëlee xol bu rafet la yor may mu nekk affaire nit ku baax bëgg waajuram tamit gërëm ko waajuram da ko gërëm kon ni mu gërëmee bu sa noonu la ko waajuram gërëmee merci beaucoup jërëjëf. soxna si ñoo leen di nuyu. maa ngi leen di fay ba. alors yéen kàddu ngay yëkkati si nga xam ne moo nekk Boucher Ketchup tey mu organise li nga xam ne moo nekk 18 safar. Boucher Ketchup xanaa ñaanal ko yàlla rek ñoo ngi nuyu ñëpp di ko ñaanal yàlla rek Boucher di nit ku baax ku bëgg ay mbokkam lu muy def ci ay mbokkam la koy def. bis ban genre nit la. Boucher genre nit bu mu doon mooy nit ku baax nit ku oyof nit ku laa biir soo gàttee xel boo jëflantee moom danga naan daf laa ragal fekk ne du loolu ni mu la bëggee rek moo tax bëggul kenn mer genre nit boobu la nit koo xam ne ambiance la xam happiness ak firi ak lu mu am joxe ko loolu lañ xam ci moom. ñu gis relation bi nga xam ne amoon na ko ak ki nga xam ne moo nekk yaayam dafa gisee. yaayam Boucher dafa bëgg yaayam nag doon yaay ju baax doon référence bëgg ay mbokkam Boucher bu melee nii ci ñun yaayam moo ko xiirtal ci ñun yaayam moo ko bëggloo ay mbokkam macha allah. yaayam ban genre yaay la. yaayam xanaa yaay ju ñëpp di rêvé am yaay ju baax man sama yaay la moom lañ ma ndayale yaayu Boucher moom lañ ma ndayale ma nekk ba ma juddoo nekk bébé nekk xale bu ndaw la may jël si sama yaay di ma boot bëgg ma sama yaay ne ko dangaa bëgg Aïcha mii mu ne ko waaw mu ne ko ndayale naa la ko yaay ju baax ju ñëpp di rêvé am mooy yaayu Boucher merci beaucoup. dem na moom moom ak benn tur bi nga piir la ñu koy wax piir kase waaw ah bon yéen ak bi moom rafet na moom bi nga soloon léegi bi nga soloon benn róor bi rek nga soloon ah xanaa yow da ngay ceetal wala da ngay day sant day sant Serigne Touba papa sant na ku jar a sant Amadou Bam ku ko sant sant nga ku jar a sant waaw parce que moom dafa war a sant yàlla foo mu jaar dañu koy sant moom yàlla la sant war a ngi sant waaw donc moom ku jar a sant la ndeysaan Amadou Bam ndeysaan yàlla moo ko may lu mu may yàlla moo ko may waa kay jërëjëf papa waa kay kese